jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bés. gis nga Thione Seck dinaa ko dekkilaat dafa amoon benn way bu mu war a way moom Thione Seck daam benn bu way boo xam ne da ko war a way wu am importance soo ko wayee par dama koy dekkil ba ko wayee par ma ne ko dama nga tëddaat sa place. damay dekkil Thione Seck mu dekk su dekkee pare way mu war a way ma ne ko dama nga tëddaat sa place mu way da koy way par dama tëddaat place am. allahu akbar. sëñ bi man du may waxantu de yëfi yàlla laa yor yoruma yëfi gone yëfi yàlla laa yor li ma yor ci yàlla jóge direct. ñu yeggal rek sëñ bi am na solo bu baax a baax Serigne Ousmane émission bi doy na waar nag waaye dañ koy continuer rek jéem a jàll si yeneen question yi rek sëñ bi da nga am benn ndomb bu ñuy wax ndomba tàkkatil li ma koy dégg ci Serigne si bëri na mais comme que yow da nga jege suñu borom loolu xam naa ni say ndomba moom nar na doy waar ñëw ñu tuuti sëñ bi si ndomba tàkkatil bi moo nekk moo suñu xam. lii nga gis ni sëñ bi. sëñ Moussa. lii la ñuy wax takkatil. lii ëwee ma ko sax Sénégal lii kenn du ko ëwee Sénégal maa ngi koy boole ci maa ngi koy liggéey ci ay deret mala yu baree ci laa koy liggéey boo ko takkee boo la neexee xoola dajjil banque jàmbur du mujj fenn ku la téere balu fetal bu yeexee billahi la si moom ci boppam ci suuf lañ koy forijee. allahu akbar. takk tell original laa yor yoruma yëfi nit yëfi yàlla laa yor yàllaa ma yebal ci nit ñi yoruma yëfi nit yëfi yàlla laa yor dama bëgg mu leer ci doomu aadama yi lii takk tell la képp ku ko takk wallahi alxasim yi defal loola neex ci àdduna ci kattanu suñu borom yi nga xamante ne moom moo fa wàcc ngir ma xetti leen ku ko takk jàmm rek ngay am man du may waxantu de ci kanam tuuti ngeen di xam man maay kan yeneen yàlla Seydina Ousmane bu dima maa ngi nii toog moo dellu si man xamal tax yàlla wàcc ma fi Serigne Saliou Mbacké yi lam defoon ci gone yi ba mu fi jógee takk la ko sama borom la ma ko sama borom dénk jamono ni réew mi mel nii moo tax mu wàcce ma fi ma dox ci mission moo paree delluwaat réew mi ni mu mel nii loo tax sama borom wàcce ma fi moo tax ma dox ci ay mission mu dellu moo tax ma ñëwaat fi àddina waaye kon du ngeen ma gis il faut que ma defar réew mi doog di ñibbaat lii takk teel la indi naa fi ay bagage sëñ bi tey dinaa waxtaane ci xam-xam bu àddina bépp ñëppay def seen gimin allahu akbar am na solo bu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daaru sunna maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm waaw sëriñ bi lan moo tax nga may croix li ma wax dëgg la de lii ñuy dund nii yëpp tasawuf moom moo ko waral ñii nii ci am na kër tarixa bu ñu bokk waa ji bu nekkul murit tiijaan la wala xaadir wala laayeen mi ngoog te li tax ma yokk a wax sax ne tasawuf moom moo ko waral mooy gis nga fii nii da ngay nekk ci tasawuf dem jàngi alxuraan exemple soo paree liñ lay wax dañ naan la dama nga jàngi xam-xam boobu noonu lii da cee bokk mooy xam-xamu njabar loolu soo ko xamul noonu ma xamal la ko bëri na ñoo xamante ni jàng nañ alxuraan ba pare ci tasawuf waaye suñu paree dañ naan dañuy dem jàngi xam-xam waaye xam-xam beneen ba ñuy jàngi mooy xam-xamu njabar mooy lii nii te tasawuf ak njabar dañoo ànd xoolal njabarkat yi fii yëpp ku nekk am nga sëriñ ku nekk bokk nga ci benn këru tarixa waaw te ñan ñooy demaat ci ñoom ci njabarkat yi ñii nii ñan ñoo koy dëggal ñan ñoo koy invité ñan lay liggéeyal mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci tarixa yi kon lii lépp tasawuf moom moo ñu ko yóbbee parce que tasawuf garaawalul lii beneen bi mooy waa ji li mu wax nii am na ay sëriñ yoo xamante ni ay nit ñoom ñooy toog ay ponkal toog di wax ne sëriñ yi def nañu li waa ji wax ne daf koo bëgg a def fii nii kenn benn kilifa gu mag toog na wax ne sëriñ Baara day dekkil ku dee da doon dekkil ku dee vidéo yi ampagaay circulé fi ay nit gëm ko ay taalibe gëm ko gëm ne sëñ Baara dafa doon dekkil ku dee ba di la wax sax naan la diw ak diw ak diw ak diw moom moo leen dekkil
di ko wax kon moom tamit waa ji bu taxawee wax ne mën naa dekkil Thione Seck dafa jaar ca tànk ñi ko fi jiitu dong te lii may wax ni ñi nekk ci groupe bi mën nañ ko seede ñaata ci ay vidéo dañu taxaw wax ne Serigne Bara da doon dekkil ku dee waaw gis nga Abou Moustapha dafa am kenn koo xamante ni Gàmbi googu noonu la nekkoon ma xam ko nekkandoo woon naag moom foofu ma xamoon ko muy jàng alxuraan waaye ba mu paree alxuraan fii la ma fekk Sénégal benn jour mu ñëw fi comme yàlla dogal na xam na fi ma nekk mu ñëw fi ma ne ko lan nga fiy wut parce que jaaxal na ma man damaa jàpp ne sax xëy na peut-être comme pare na jàng alxuraan day ñëw pour liggéey si waaye mu ne ma xam-xam la fiy wut si man daal ma jékki-jékki daal ba ay fan rek laajte ko ñu ne ma njabarkat bu mag la moom boo ko gisee rek ci jëm boppam da nga koy ragal ndax melokaanam ma nga bàyyi karaw yi façon karaw yépp la bàyyi amul lenn lu mu ci wat ba pare nag baram ko def ko nu ne te pourtant jàng na alxuraan ba pare ñëw fii ne xam-xam lay wut si ndekete boobu xam-xamu njabar la doon wut si ba léegi nekk njabarkat tasawuf looloo ci am te mbokk sufiyanke mi ñoom ñuy ñëw naan ko liggéeyal ma diw wala sama borom kër nangam wala sama jëkkër nangam ah ñu leen di digal ay mbir yu bona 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 bon léeg-léeg sax ñu digal la ay cangaayu néew kon boog ndox biñ doon sangee néew wala léeg-léeg ñu digal la nga indi benn perkaal boo xamante ne néew bu bees la wala néew bu màgget lu nekk mi ngoog làmb gi bu fekkoon ne njabarkat amu ci daanaka làmb du dox mbir yëpp ngay gis fii nii daanaka njabarkat yi dugal nañ ci seen loxo kër yi jigéen ñi wujjee ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon lii lépp tasawuf moom moo ko waral mais bu fekkoon ne alxuraan ak sunna doo gis kenn kuy dund alxuraan ak sunna naan day njabar déedéet wala di wax wax yi nii naan man mën naa dekkil ku dee wala yu demee noonu doo ko dégg abadan doo ko dégg kon lii lépp tasawuf la sa wax ji moom li tax ma defal ci courant dafa wérut ndax dangaa tooñ fii askanoo ci tasawuf waaw nga ne bokk na ci waa tasawuf buñ jàngi alxuraan ba mokkal ko waaye buñ jàngi alxuraan ba noppi danaan demal jàngi ji xam-xam boobu lañ ciy boole demal jàngi ji xam-xamu njabar subhanallah wax ji tuub ko man mii de xam naa ba may jàngi ji musima wax loolu de waaw keneen ak keneen koo xam si ni nag dem na faneen di jàng xam-xam bii bu ajj njabar kooku moom la ñeel waaye boo ko askane ñoom tasawuf xam-xam yi nga xam si ni moom du jariñe Sëñ Tuubaa jàngale na ko ba mu leer nañ bokk na ci sax ba muy wax ci biir Masaalikul Jinaan mi naan wala alladi yutlabu li taxayuli bihi li sharfi kulli qalbin fanqili nga xam ne du caagino nit ki di sàkku xam-xam boo xam si ni ngir ay pexe la maanaam ngir di wëlbati bépp xol maanaam xoli nit ñi waaw xam ne xeeti xam-xam yooyu bokk na ci xam-xam yi nga xam si ni du jariñ nit ki waaw ndax xam-xam boobu du jariñe waaw am na yeneen yu ko jiitu waaye dama la cee indi lii rek lu mu ca rek mu ne fa kullu man bi hadihi l ashyaai taallama al uluma bi i'tinaa'i si la soog a tege ne walam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikam ma faatahu waqta sigar fala lahu yawma su'aali wal xisaab siwa wabaali wa malaami wa adaab waaw xam-xam bi du mujj mel ci moom mu ne li inna ilmuhu yasiru xujja gadan alayhi faxsha tilka al xujja waaw loolu Cheikhul Xadim wax de ca Masaalikul Jinaan waaleykum rahmatullah amu ñëngal tasawuf la de ndax lu lay wan ne la tasawuf la ci liggéeyu maag ñi la bokk boo ko fi bëggoon a wax ñu ne la nga wéddi maag ñi waaw mbir bu la magee danga ko fee bàyyee ku du lan
ku dul takk ñuy takk la ku dul suudu ñu suuli la am na terme ñu koy waxee de yooyu yëpp nee nañ ci lifi maam ñu bàyyi la ay xam-xam yu sekkare ko waaw ku dul takk doo tekki beneen bi ku mooy suul ñu suul nekk la di tare ay bayit te fekk ñun ñu nekk ay sénégalais di gis li nga xamante ni moom mooy waaqe li am réalité gi am ay bayit fii nii mënul tax ñu gëm li nga xamante ni ñun moom la ñu gis waaw ñun li ñu gis njabar gi yëpp ahlu turux yi la tarixa yi la ñoom bañ nekk ba téere sax ñoom ñoo ko fiy dagganal ñoom ñoo nekk uude yi lépp daal moo ngi lu aju ci njabar ñoom la mi ngoo ko kon su fekkoon ne lii ngay wax nii noonu lañ ko dundee ni kon njabar gi du fi tasaaroo waaye fii njabar moo fi gën a dox xattaa même ba ci am na ci sëriñ soo xamante ni sax dañuy njabar waaw dañuy njabar lii may wax nii ñi xam dëggantaan xam nañ ko dañuy njabar am ci ñoo xamante ni sax dañoo yor ay xàmb di gën a yéeme muy xàmb di tuural deret leneen lu dul yàlla wala di ko tuural soow wala dugub wala leneen ak leneen. cheikh bi comme nga ne réalité moo koy weddi xew ma en tout cas la sëriñ bi moom lim jàngale dafa leer lii mu wax mooy li am koo xam ne si ni day askanale boppam ci sëriñ bi te wuute ak lii kooku nag daa topp bakkanam ak saytaane képp waaye nag toppul njàngalem sëriñ bi ku topp njàngalem sëriñ bi te jëfe ko kon bu boobaa da nga wattandiku loolu yaa ngi may dégg waaw koo xam si ni it day njabar di askanale boppam ci ñoon tarixa it loolu ñu jiite tarixa bi luñ ca man waaw moom moo askanale boppam foofu comme que ci njabar la nekk askanale boppam foofu nit ki moom mën na ne man am nangam la te nangam boobu mu doon ndax xam nga ne nekk na lu nangu wala déet ndax nekk na lu nangu wala déet loolu tamit jafe-jafe la waaw nit ki moom bu ko neexee mën naa mbubboo lu nekk nit ñi moom li nga xam si nii mooy daahir bi rek lañu mën a àtte waaye li nga xam si nii mooy li nëbb moom loolu moom borom subhanahu wa taala lañ koy bàyyi. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaat waa Daaru Sunna ñu leen di siyaar di la ñaanal sunu borom di ko sàkku si yéen waa Daaru Sunna maanaam jëmm ji moom wax dëgg yàlla xuma lu justice di xaar si moom justice war nañ ko woo wallahi ndax lan kii day insister man xamal tey moo ma jaaxal pourquoi maanaam tey l'apologie du terrorisme pourquoi maanaam tey bu fekkee da nga wax si yenn rek ñu bugg la koleel apologie du terrorisme te kii day insister nit ñi pour ñu dem sàcc si banque yi toj borom bikiti nee na loolu ku ko takk maanaam tey bu la neexee nga dem daaj ci maanaam banque kenn du la jàpp kenn du la def dara waa léegi justice lan lay xaar si jëm yu mel nii lan lay xaar gis na tey la Chine pour mu développer maanaam tey seen président ba woon dafa woowoon ñëpp képp kuy wax na maanaam da ngaa mën dara nga woo da ngay def dara xoolal maanaam ñu gis defoo ko ñu ne la ràpp si biir maanaam prison bi Sénégal tamit foofu la war a toll wallahi ñii di lappi di nekk si réseaux sociaux yi di nekk si télé yi di wax na ñoo mën lii ñoo mën laa léegi bu fekkee ñoom dañoo mën nan nu wax na pétrole bi fii la nekk ak diamant bi ak or bi yaa ngi dégg ñu dem exploiter ko Sénégal développé moo gën lii ñuy def nii lii caaxaan la rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziar yaakumullah wa yaakum waaw Cheikh bi yow dimbali ñu ak sa courage yu bari yi waay yow daal ku nga ñi tasawuf daal nga bañ def mel ne mais da nga fi ñëw pour défendre tasawuf de yaa waay di waay yow tasawuf xaram boobu yow foo xam ne fii Sénégal li yàq diini gi mooy tasawuf waaw li gën a bon ci li ñuy adressé l'islam fii Sénégal nga xam dañ koy adressé li ci gën a bon gën cee yées gën cee xaraam mooy tasawuf waaw tasawuf bu dañoon nii diine xam nga wayekoon na diine ku labeek am na waaw borom asamaan suuf wax ji mu wax ñi nañu fexe ba diine ji lépp rek ñeel borom asamaan suuf nga xam ni ñal daf fay jóge
bokkaali jóge fi yëpp jóge fi gis nga yow loolu Sénégal gi pour mu am il faut tasawuf dañ koy effacé mu jóge fi waaw tasawuf lépp ko tane moo war a bon ci li bon ah croix di dem